ولم تسل سرائرنا بنور الأنبياء مميت يا الله ولا تمتنا ولم نناقص صفوتنا خير البرية يا مميت يا الله صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه مميت يا الله كمل نجاة كمل نجاة كنت فني رسول الله كمل نجاة ورضوانا وراحتنا بعد إماتة يا مميت يا الله وخير لا يسمنا أريد وإليا عيد بالله جرم ولا أراد ولا النقدا دائما يا يباوى وأنت يرقني غير مفتقر إلى الورى أبدا يا يباوى من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله القدوس القيم لاهوت المتجلي بأسمائه وصفاته في عدد اللاهوت المعبود في عالم الملكوت والجبروت والعصوت وسبحان الله حين تنزلون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والارض وعاسيات وحين تصبحون يرجو الحياة من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الارض بعد موتها وكذلك تخرجون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أول سور مستخرجات من الحماباني وأول فيل موحد عابد مرسل الحق ومفيد من فيوض جود الرحمن ولأنبيائك الأخيار ولياه ملائكتك الأطهار ومقتبس أولئك الأبرار أما بعد نحييكم بتحية الإسلام ألا إيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi yàlla mi nga xam ne moo sell ci bépp ak sell ci biir mboole ni pays sell si pays laahut haahoot jabaroot malakoot naasoot bu mu doon ci pays mooy ki fa sedd mooy ki fa sell te lépp lu fa sell ci sellam gi rek ci nga sellee kooku mooy jabaa subhaanahu wa taala yàlla moomu nag moom moo jagoo cant nañ ko di julli ci yonent bu tedd bi nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy xaatimu anbiyaa yi di imaamul mursaliin moom mi nga xam ne moom la yàlla njëkk a melal génnee ko ci amaara baani muy awwalu faydin muwahhidin aabidin muhsinil haqqi moo fi di mën a fayoo di joodi rahmaan fayda bi njëkk a bëgg génnee ci jabaa subhaanahu wa taala mu kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy fayda bi nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wéttal boromam min haysu maa huwa min haysu tafarrudul wujuud moo xam ne yàlla rek moo fa ne ak boppam moo xam ne yàlla dana wéet te boobu am tiifi amut yàlla xamal ko tuddee ko Muhammad mooy lan mooy ku ñu sant kii cant boobu waral na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu war a julli ci moom ndax yàlla si boppam moo wax ne inna allaha wal malaa'ikata yusalluuna ala nabi yaa ayyuha llaziina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliiman moo tax yonent bi suñ ko tuddee war na bépp jullit wala jépp aji xam nga julli ci yonent bi ndax soo jullee ci moom yàlla dina julli ci yow ak i malaakam ak lépp loo xam ne lu baax la
ñoo xamante ni ñu ngi jaamu seen borom te seen jaamu li ñu jaamu seen borom gërëm na ko ñooñu dinañ julli ci yow ndeg julli gi nga julli ci Seydi Wujuud sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw bu cant boobu yëpp mooy ak julli gi ñu ngi gërëm Xalifa Mouhamadou Bassirou Ndaw yàlla na fi yàgg lool te wér. ñu ngi gërëm Xalifa Mouhamadou Bassirou Ndaw yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem njaboot Seydi El Hadji Omar Ndaw gi di sant Seydi El Hadji Omar Ndaw bu baax di ko doolee cant koo xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye ba tey di ñaan mboolem kilifa diini ci réew mi fu mu doon gox bu ñu nee yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal di leen may fan yokku leen ci zaahir yokku leen ci baatin ñoom ak seeni taalibe ak seeni muqaddam bu loolu yëpp wéyee nag tey ñaan jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xëy di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal suñu kalifa diini yi waaye di ko ñaanal suñu kalifa aada yi mooy ñi nga xam ne ñoo méngoo suñu mbir ñi ki buur xaj yi ñi ki ministre yi ak ñi ànd ak ñoom waaye ni ki gouverneur yi préfet yi sous-préfet yi ba ci chef de quartier yi ba ci maire yi ñu ngi leen koy ñaanal ni ñu ko ñaanalee suñu kalifa diini yi te yóbbaale na suñu imam yi yóbbaale borom dëkk yi ñi di woowee chef de village ñoom ñëpp yal na yàlla dafa leen tawfeex loolu yëpp mooy nag ñu ngi wax mbooloo mi asalaamaaleykum ñu ngi ñaan jàmm yàlla wàcc seen kaw ak yërmandeem wàcc ko ci mboolem julliti yàlla yi di sant bu baax teew gi teew fii sant yàlla ci teew bi fi teew te am na ñu ko bokkatoon ñu dem ñu ngi ñaan yàlla fañ ñu dem gënal leen fi ñu jógee ku si demee ki nga xam ne moom lañ dippee bés bii ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Dramé Cheikh Tidiane comme ni ko sëñ Mansour waxee mbaa xam foog na toon weesu na ko farloom ci liggéey ci xam li mu doon ak fi mu jógee ak fi mu bokk loo ci wax rek am na lu ci des man de suma xarit la woon suma lépp la woon jege woon nañ jege wax bëri na ñu bëri sax seen jàppoon nañu sax man maa ko jox wér ndig xemem gu ma xema moom bëgg gu ma bëggoon daaw dara ci lu ma yëgu lu mu kii suwut ak man ci wàllu liggéeyam wala jëm si mbiram dunya wala ci mbiram baatin loo xam ne dana ko jëriñ fii ak fa mu jëm ne yàlla rek lañ xàndee woon ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Mansour waxee nag de moom mënut a ñàkk lu na su sa'iqatul mawti bakkan bu mos dund moom faaw da nga ñam dee te it ñu ngi ko wax laa ta'tikum illaa baxtatan lu ñëw dara mettal dee moom buy ñëw falakul yàlla ci lu mu nekkoon fokk mu fekk ci loo nekk te nu mu la fekk rek ci noonu rek ngay demee sant yàlla nag moom suñu borom dogal la mu fekk ko ci yoon woo xam ne yoonu yërmande la yoonu texe la loolu ak sant la di nuyu waa dëkk bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw taalibe yi ak ñi nga xam ne lu ñu taalibe waaye ay dëkkandoo lañ wala ñu bokk si yeneen bërëb yeneen tarixa wala sax ñoo bokk si ramondaw ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ndax dëkk moom du dara du mbokk nit ñu bokk benn territoire bu ñu nooyee la benn territoire bu ñu defee seen activité benn territoire boo xam ne nii fa la ñu nekk kon ajuwul rek si ki nga bokk ak tarixa bi wala ki nga bokk ak diine ji waaye yéen ñi bokk même suuf si rek ay dëkkandoo ngeen kon ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ndax buñ ñëwee fii ba ngeen yaatal ne ba lii mën a am dañ leen ci ndokkeel te di leen ci ziar te di ko sant ndax ku gis taxawaay bi xam nga ne kenn nit mënu ko ñëpp ñoo booloo def ko di ay ndaw ànd ci nag ndimbalu ay mag yoo xam ne góor lañ wala jigéen ndax nga bëgg a def dara rek sa wujur tere la rek loolu rek empêché na ndaw ci lu mu bëgg a def wàññi na lenn la ci dina mën nga wàññi lenn ci li nga xamante ni mooy lenn li nga xamante ni mooy pas-pasam wala ci la mu bëgg a def kon su ñu leen encouragé seen kilifa ba ngeen mën a taxawal lii
ñoom tamit dañ xam ne cant ñeel na leen waaye sant yi dem sama rakk yi nga xam ne comme ni ko sëñ Mansour waxee dafa baax rek ñu ko bëgg a jël yooyu da nga ñëw si baskeman waaye li bëgg a wax mooy kenn ku mu doon ci yéen koo xemem ku mu doon dem wëdd Seexu Tijaan la wala mel ni wér bu mu doon waaye yoon la rek mu jëm ci yàlla mën nga daaw jëm ci loolu ndax wér de moom lu sakkan la laa ilaha illallah salaatu ala nabi loolu mooy baabu maarifa te yàlla képp koo xam ne umpale nga ko ba dee da nga dajeeg lu la jaaxal yàlla na si yàlla musal waaye dafa baax rek rafetal kàddu gi waaye ki mu doon si ñoom ñii boo demee dana jëflante yow loo xam ne amaana si doomu ndaw bu doon dund sax du jëflante yow lu toll noonu loolu fokk nit ñi xam ko fokk ngeen xam ne si daa jamono lu wér tàkk la bàyyi si biir kër gi te fokk ngeen xam ne ay doomam ni ñu ko xamee noonu ko ay sëtam xamee fokk ngeen xam ne it ne lu wér kët ci lañ toogul ñii rek di wax rek ñu ne yaa fi mag wala nangam déedéet dafa am lu ko waral loolu nag du dara def yàlla la fa'aalun limaa yurid wala kayfiya wala ayniya amul nu mu demee wala parce que non loolu dogalu yàlla la yàlla lu mu dogal nangu ko rek bokk suñu si jëriñu bul seet ci ay atam fii la toll wala xale la wala mag la loolu existé wul ci yoonu yàlla boo xasee ba am 18 ans rek mën nga si jiite ku ne na nga jub ragal yàlla xam yoon wi mën ci teg jaamu yàlla soxlul xaar bu waa ji béy jaaw wala foog ma dem ci borom béy jaaw wala borom kaala gu rëy wala borom mbaxana pour ma yeggalam si yàlla waaw bu fekkee sa xol loolu moo koy dalal tamit ah yoon baa ngi noonu loolu nga dem waaye bëri na ba li nga xeet fekk moo gën a jege ci yow ndax ki nga xam ne dafa maasee ak yow tolloo ak yow bëri na li nga mën a jàkkaarloo moom waxtaan ko ak moom amaana ki la sut ay at sa teggiin du la may loolu yooyu foog ngeen gën ci bàyyi xel te xale mooy doon mag du bàyyi si rajo Ndaw ñu àndoon mam ay sëriñ si rajo Ndaw ñaari at la ko magee woon ñaari at nag xam nga ni bëriwul ñaari at la ko magee woon te si biir daara ja la ko fekk te man sëriñ li mu am si rajo Ndaw du ma ne kenn amul ko waaye kenn amul lu ko ëpp njëriñ waxuma kenn amul lu mel noonu sëriñ mais kenn amul nag lu ëpp njëriñ li man sëriñ am ci rajo Ndaw waaw loolu nag te ci ndaw la ko amee woon nañ jàppante bëggante nekk benn wóoluwante yaakaarante kenn ku si ne la nga tenee sa morom nga dimbale ko ci te yàlla rek tax te xam ne fii yàlla moo ñu fi andi te tax mu andi ñu fi du dara ñu jaamu ko da nga moo tax mu bind ñu wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduun loolu Alxuraan la bindu ma leen nit ak jinne ñu koy jaamu ñu ngi nuyu suñu mag Fandaw ñu comme ni ko suñu Mansour waxee mooy kilifa jotaay bi ñu ngi lay nuyu te di la ziar di la xaasal nuyoo ak ngërëm si sa jotaay bii ngay bokk ak ñun nga xam ne am nañ ci contentement bu baax léegi nag ñu dugg ci li nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw daam bu ko defee nga jege si tuuti Modou nga xaw a ñëwee nii tuuti jege ma nii micro bi nga mën a lire discours bi normal parce que nii gisoo voilà ba ko wàccee voilà wala nga jox ko maas moom fii ci côté bi bon maas taxawee nii quoi moom voilà. am léegi si ñun tey moom bu baax bu gisee nag gàmmu madame c'est le gàmmu ana Moussa Wa Kawara bàkkoo ma de te dama bëgg sax sàpp ci Rasulullah ak Seydi El Hadji Omar Sekk leen ko daat ka mu jóg. ok Sekk leen ko daat ka mu jóg. Sekk leen ko daat ka mu jóg. waaye faa daf leen ni ñu màggal ki maan. Sekk leen ko daat ka mu jóg. aw wurus la sas ba diis. daagu leen ba mu mën a dem pencum yàlla kon du ñu rus sëkk leen ko da ko mu jóg aw wurus la sarsa ba diis daagu leen ko mu mën a dem pencum yàlla kon du ñu rus seenu leen ko weeteru naa
ku ci bëgg sëriñ ba sëriñ Kéemaan jógal taxaw màggal ko siinu leen teeru naay dogu doog siinu leen teeru naay weeru koor ku bokk na ko woor Sidina Omar mi ka fal kay bu lay jëlee ak ci mbir surba dellu daal bi la bër gaal boobu ci moom a nayeb xem na mbaa yi may ba mu fees aw wëttur la fañ du ko dab yow sëriñ gamal nga dawaay yow Kéemaan gamal nga dawaay yow sëriñ gamal nga dawaay yow Kéemaan gamal nga dawaay ku ci bëgg sëriñ ba sëriñ Kéemaan daf leen ni ñu màggal jàmbaar ja yow Kéemaan gamal nga dawaay leer ak Mustafa ji nga yor ku doon bu da laaju ñi gëm ramas jox na la mbir yaay jagat isin sa fula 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 Kéemaan yaay jagat isin sa fula yow sa leer bi yim na ku ne maay sa gawlo ma sa ñëwaat yow sa baax fi dañ na fu ne ku bëgg sëriñ Tahir Ndaw daf leen nii jërëjëf loolu dañ leen ko nuyoo rek ubbil ko sëñ bi nga ci kanam incha allah hayan aliman muridan qadiran samadan munfaridan rabbiya udiyu yàlla basir samaam nee na xaqan xaniyan qawiyan waahidan hakaman sahitatin rabbiya udiyu yàlla wa anta haqqun وقار بلا سركاء لك الكمالات يا أول يا الله فارغنا أنت الكبير مجيد حق منفردا يفلن بكبريائك يا أول يا الله أنت جليل وقد بسط جلالته وقول كونك يا أول يا الله بسير سمام منك أنت كريم وقد بسط كرامته حوائج الخلق يا ولي الله أنت ويل وقد بسط وهادته كل الطلائق يا ولي الله قضيت أمرك موجدا لقدوتنا يسلمني مبدئ خلقك يا أولي الله نفس أمرك في تاسيس يدم مسخر وجهك يا أولي الله kon su ko defee ñu fas yéene dugg ci li ñu fi andi mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal yonent nag sunna la képp koo xam ne nii màggal nga yonent bi suñu borom dana la màggal mboolem la jaraan yi dañ la màggal te màggal boobu du dara loolu suñu borom dana la boole si jaamam yi te boo liggéey leeru suñu borom yi dañ si bànneexu bala nga bokk si nga xam ne dinañ dugg aljana li ko def mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jiital ci lépp lu jiitu moom la yàlla màggal mooy Abdullahi foo xamante ni benn jàmm nekkul fa Abdu boobu benn jàmm xamul jàmm la boo xamante ni yàllaa ko tànn te ko muy njëbbenal mbindéef yi lépp lu xamante ci jàmm boobu rek ngay balee ndax suñu borom dana fi nekk moom nekk koo xam ne xayan la aliman muridan xaadiran shamadan munfaridan rabbi yaa mujjibu yàlla kooku Seydi El Hadji Omar Ndaw moo ko taggee ne moom mi nga xam ne fa doon la ko moom la ko yàlla defal kayit la waan bi sotteeku ci xol bi
xëy bi di sotti ba mat sëkk mu ne ko kamil fu tooyi bii saari masaari ba naa kooku seen waaji la mooy borom fatu lan lañ ko fatu asmaullahi wa sifaati yi yàlla turam yi màgg yi ak melokaanam yi lépp lay sotti si xolub Seydi Alaaji Omar Ndaw bi mu nekk Abdul Haqiqi daan na wax ne man jàmm bi yàlla laa de moom lañ yàlla fatu mboolem leer yoo xam ne dana nekk si asmaullahi wa sifaati yi seeni tajaliyaat ak seeni leer lépp ñu taxañ ko dëxëñ ko si xolub Seydi Alaaji Omar Ndaw mu nekk xutbu rabbaani mu wutu rasulullahi juróom fukki at nekk xalifa rasulullahi juróom fukki at yoo xam ne Seydi Alaaji Omar Ndaw moo wutu yonent bi ci biir suuf si nekk sàmm bi nga xam ne moo yore xeet bi képp bépp nag woo xam ne nar ngay gàdd caaw gi mu sañ a jël yet bi dóor ko sa yet yi def ko sa béjjén yi nee na tig nga xawaat si siraatal mustaqim moo tax daa ma toog ba mu yàgg mu fëgg tànk bi di wax ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah man sa bàyyi laa bàyyi gi duwul fa la jur si buti duwul fa lay duwul xeebel de Alaaji Omar Ndaw sa bàyyi la nga mer déedéet maqaama mi toogee woon maqaama la woo xam ne képp koo xam ne toog nga ca xalifa rasulullahi mboolem ko yow ashhadu an laa ilaaha illallah am nga cër woy ñëw ci moom moo tax mu daal wax loolu waaye ko la ñaan ko tey jii wax loolu sa bàyyi laa comme ni ñu koy waxee ñëpp dee ko réew defee ko xaste du loolu de xalif gi mu xalifa ruux yi di leen teg seen siraatal mustaqim yóbbu leen seen borom cër boobu yàlla sédd ko moom lay doon seen bàyyi laa dañ ko xamee noonu maqaama mi mu toogee moo toog loolu kam wuutoon moo Seydina Muhammad kooku nag nee na Seydina Muhammad moomu képp koo xam ne ni màggal nga ko képp koo xam ne màggal nga ko wala nga def kenn yitti yoo xam ne def nga ko ci mawlidu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam sa lu man sedd lil mawludi yasimuhu fawzu bi nabi xayri munkatami képp koo xamante ni màggal nga Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo xam ne ko màggal ci guddi gi mu juddee wala nga daag ko ci at mi benn suur boo xam ne nii liñ si jublu mooy màggal Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak ku mu mënta doon nee na sa yaram xaraam na safara de bokkul man jadd la wax. jadd mooy la lu man jadda lil mawludi yasimuhu fawzu bi nabi xayri munkatimi yàlla la yomb ko fi andi bul ko ñàkk ci ko foog bokkul lu man jadd képp koo xam ne farlu nga def benn effort foo mën a jógee moo xam Dakar nga jógee ñëw si gàmm wala Risatol wala fa gën a sori wala sax sa biir néeg nga génnee nga bokk si ñi nga xam ne ñu ngi xéwénal màggal guddi gii Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ne sa texe ci barke Yonent bi xayri munkatami li ko waral mooy wattafaqal xuru turan anna mawlidu xayra layaalin ala itlaqi nasibi dëppoo na si xeet yëpp ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci bépp guddi gu ñuy màggal guddi burut màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi boo fi mën a màggal lu màggal ga rëy rëy lu daraja yaatu màggal boobu lu mu bëri ngëneel màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën ndax lépp luy ngëneel mu génnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi mooy faalilul miqdaam mooy aji gën gi mooy ci gën a leen képp ku bëgg a ngëneel loo xam ne ni yàlla dana ko gërëm fii ci àddina ak ëllëg foog mu génnee ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam kon nag comme ngëneel yi ci moom la gënee bépp guddi koy sàkku ngëneel guddi ku mu mën a doon màggal guddi Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo ko ëpp ngëneel ñëpp dëppoo nañ ci loolu wattafaqal xuru turan anna mawlidu xayra layaalin ala itlaqi nasibi lii la Seydi Alaaji Omar Ndaw wax ci téere bu ñu wax Rawdu al Maknuun yàlla nag dana nekk moom di dund comme ni nga ko waxee xam na mën na xattan na waaye coobareem xajoo ci def bi coobareem xajoo ci def lam njëkk a génnee loolu mooy xamaara baani yàlla bi mu fi nee ak boppam boobu dara xamul déndu suuf si xamul asamaan si xamul tous dara xamul moom képp mu bëgg nag ñi xam ko mu bind lam njëkk a bind loolu mooy ruuxul Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam loolu la ñuy wax mooy xamaara baani xamaa mooy nga gëmm rek fat xam la ci biir gisoo ci dara mooy lu kenn xamul waaye la si njëkk fàccee jógee ci yàlla ñëw si jaam yi loolu ruuxu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam
moo tax alaaji wanoon na ko yow de anta wahidu yaay kenn ki waxat sa dëgg-dëgg basat noonu na wahaadatuhu sëg wéetal gi nekk gi nga nekk nga kenn yow yàlla dara mel nat na kulal xalaay bépp mbindeef loo wéet ca la nga ko moo xam maata ko buñ la may la maarifa boo xam xam-xam boo xam kiraanga joo xam tedd nga boo xam taar boo xam luñ mën a tudd ne ni yaa ko am yàlla wéet na ca loolu waaye nag boo wéetee ca loolu fekk dara xamul mu bëgg dara xam lam njëkk xamal mooy ruuxu nu mu ko amalee rajo fa na ko xadayta amraka موجدا لقدوتنا وبين خلقك يا أولي الله خديت حقك ولا خديت ويلك أمرك سنت بيت جيم ويدون نيك حيان نيك حليما نيك مريدا نيك قادرا نيك صمدا نيك منفردا تداهم nekk xakam nekk xaniyan nekk xawiyan nekk wahidan nekk xakaman nekk sul sal hesedi rabbi yaa mukk yallaaw nekk anta xaqul wa qahaarun bila suraka lakal kamarat anta kabirun almajidun xaqul munfaridan bilkibriyaan yaa waya anta jalilun wa qad basat jalalatuhu huqulatan anta karimun wa qad basat karamatuhu hawayka yii yëpp de da ko yow yàlla sa dara xam ba nga ko bëggee xamal nag la nga njëkk a feeñal nga wuyu mu ne ko xadee ka xatte nga xam la ko sa mbir mi leen moo ji daan mbir moom ngay ay jaamal li xulwatina ñeel suñu royukaay bi kooku mooy kan mab di ay xalqika kooku mooy tàmbaliwaay bi dee fi ci la yabaloon na ko naxasta ba tey wéyal na am rek sa mbir mi fii daa si sos si at mi lay barama ñàkk yow yàlla mbir mi nga niroo yaa ngi koy wéy nii ci sos loo xam ne xamutoon ñu ne ko loolu mooy lan mu ne loolu de masara wasika mooy feeñ waaye sa melokaan yi xat na si ne yàlla rek lay mel ndax yàlla dana def tajaliyaat xat na si ne lépp loo fi gis tajaliyaat illaahi garab yi la yëngatu montagne yi la sax ngelaw li la bees géej gi la yëngatu te du tuur du débordé du wàcc si nit ñi xarak leen loolu tajaliyaat suñu borom yàlla mooy def ay xarakaatam ak tajalliyaatam di ko jaarale ci ay bind moo tax mu ne su ngeen rombee li ma bind kon ngeen ma xam la bind nag la ci gën mu jiital ko kooku mooy seen ku ko gënale yàlla gënal la ci jamono yi moo tax yónent bi dana toog thème bi la dañuy continuer ko fii fañ ko commencé woon seen naa la jeexul te seen naa la buñ ko diggante moom ak Faas dara doxul fa moo tax ñu fas yéene ko mottalee fii Rasulullahi dafa toog ku ñuy wax Jaabir mu ne ko nettalil digganteem ak war moom mu ne ko yaa Jaabir kenn la woon ci saaba yi ñu di ko nettali la njëkk ak ñu soso ñu jëlee ko si kawbul axbaar wala bi nga kawbul axbaar di rawoon anu xaala mu daal di wax la ma àllallaahu azza wa jalla xalaqal mawjuudaati wa qabdal ardi wa rafa samawaati fa qabada qabdatan min nuurihi wa qaala laa kuuni muhammadan sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi nga xamante ni dafa namm amal mooy suufeel suuf si comme ni ko borom daal wéy na ko da'awta ardaka yaa rabbi tusakkinoha ma'al xaliqati yaa qayyuum yàllaaw yàlla bi mu ne mee tàllal suuf si wa rafa samaawaati mu yëkkati asamaan tolloog wëri si laa yow na aqamta sab'a samaawaati aqamta sab'a samaawaati bilaa amadin def leen nii yaxmuraa jundu yaa qayyuum yàllaaw am na mee yëkkati asamaan kabel ko yonent bi mooy nekk li de mu ne lama arada laaw bi nga xamee yàlla na mu azza wa jalla moom mu mag not na tam xalaqal mawjuudaat bind mawjuudaat yi wa qabdal ardi mu suufel suuf wa rafa samaawaati mu yëkkati asamaan yàlla ba mu bëggee loolu fa qabada dafa nguuf qabdatin ak nguufit min nuurihi ca leeram Rasulullaah ko wax de lu mu wax moom yàlla wa qaala mu ne nii leer gi mu wax leer gi na ko kuuni Muhammad nekkal bu ñu sant foofu la Rasulullaah nekk jaam bu ñu sant nekk abdu xaq moo tax laa jëm doon wax ne ko laqad kaana haqqallaahi
لا حبل قبله وكل حابد تابع لخلقه. لقد كان عبد الله لا عبد قبله وكل عابد تابع لقلبه. لقد كان مخلوقا لرب واحد وكل براياه لياسين في دفل النيج رسول الله. mu ne ko laqad sa dëgg-dëgg kaana nekk nga Abdullahi di jaamu yàlla ndax Rasulullahi bi ne ko kuuni Muhammadan bi maanaam kuuni Abdullahi nekkal di ku ñu sant ki yàlla moo njëkk sakkan sant Rasulullahi moo tax alaaji xamoon na ko haamidu nuuri haysu kaana yaxluqu muqassisan bi maqaabil badi wal xatami yàlla de aji sant na leer ga ba nga xamante ni mu ngi koy bind de muqassisan mu jagleel ko bil maqaabil badi si maqaabil tàmbali ak mottali Seydina Muhammad mooy nettali de rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci laa joxoon doo mu ne kama qaala xaarisu billahi Cheikh Sidi laa joxoon doo radiyallahu anhu xalaqahu llahu min nuurin bi rahmatihi muqassasan jaahilahi badi wal xatami rasulullahi mu ne yàlla jël na leer bi nekk kóoni Muhammadan ci laa joxoon na ko kon kay xalaqahu llahu yàlla bind na la min nuurin nga tukkee ci leer boo xam ne nii bi rahmatihi sababu yërmande yàlla rek la génnee rasulullahi moo di yërmande moo tax yàlla na ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yërmande boobu nag mu ndax foofu la yem mu ne ko mu xasasan mu jagleel la yow leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ala ay badi nga nekk si kaw tàmbali lépp lu yàlla di sos wal xatami nga nekk si kaw mottali lépp lu yàlla bind kon yàlla dalee na ci rasulullahi xem ci rasulullahi ala jafaloo na ko waxat kaana maxluqan li rabbin wahidin wa kullu baraayaahu li yasida bi waaye kat mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw joxoon na ko yonent bi di nettali mu ne fasaara mujj na moom moo doon di canu moom leer gi nekk na canu mooy comme poteau yi taxaw wala boo fekkee da ngay def néegu carré bant yi ngay samp mu am jën lay téye ca kaar bi wala fekkee da ngay tabax fondation ba ngay lan loolu moo da canu yonent bi ne ko Jaabir fasaara mujj na moom leer moom moo doon di canu ñu nóori tukkee ci leer ga waaw ci laa jamono doomu na ko kon kay rasulullahi fa anta husun wa anta husun te usun mu ne ko wa anta yow usun yaay fondation bi wa kullu xalqin bépp mi ndéef fi hadd bi nekk na ci ñàkk li yëpp takk na ci rasulullahi wala ne rasulullahi moo fi jiitu lépp lu yàlla jël yow kay kon nuuru leer nga boo xam ne badi hon aji fente nga si sa borom yuuti he nga aji topp alxaq dëgg muy yàlla sal xëddimi kay borom mooy jël sal xëddimi nag yuuteel xaq sal xëddimi alaa jamono liñ ci namm wa sara seexu bi yuuteel xaq sal xëddimi ila maqaami hubudiya mu ngi juñu maqaamu hubudiya moo tax wa kaana habibu wa kaana habibu nekk nga yow rasulullahi di soppe habidan ngay jaamu li habibi ñeel sa sopp bi wa kullu wujudin lépp la xamante ne fin kitaabil bi nekk na ci dëbbug sa xam-xam yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy maqaamu hubudiya rasulullahi mu ngi jaamu yàlla ci ay leer tajaliyaati mawaahibi kusuufaati di sotteeku ci moom mu la gën di jege boromam di gën a nekk soppe te boobu mu ngi réer mbër ci ay géej gi niir yoo xam ne kenn xamul fu mu nekk moom la kaa yow naa ko képp te nabiyan mu ne ko képp nabiyan fàddu nga yow rasulullahi yow gi la leer nabiyan ngay kuñu solo habiban ngay soppeem yàlla hamidan ngay aji sant sa borom samadan ngay ku ñëpp déglu tarkala kala al maqaamaat yooyu maqaama lam tuxlam du ko xam mukk wala turami te du ko xetal kenn mënu koy xam kon kay ha kunta nabiyan te nabiyan def na nii ci rasulallah nekk nga yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan di ñu solo wala arsun te boobu xaras xamul de wala malakun malaayka yi xamul wala samaun asamaan xamul wala ardun suuf si le xamul min al adami ñëpp ñu ngi si réer moom kunta qariban nga nekk nga xariba di jege sa borom wala samsun te ba ngay jege sa borom jant bi xamul wala qamarun te boobu weere xamul wala burujun te boobu mbeddi asamaan yi le xamul wala sawaariqun nujumi daf leen nii ci rasulallahi te boobu fenk waaye jant yi biddiw yi ak seenu sow ñoom ñëpp
xamul di nga jege sa borom. أوجدك الله kon kay li fi nekk aw jëndaka amal na la. قبل الكون yàlla amal na la njëkkam kaw na bi. في القدم ngay borom a jiitu. fawqal فوق الأكابر في السماء وفي الأكم دفلني رسول الله. ila jamono mu ne ko. jege nga sa borom. nekk nga koo xam ne. jege nga sa borom. di nabiyullahi taala samut. jege nga sa borom. te malaayka amut. nekk nga koo xam ne nii. xibtal na bi dégg nga kunta xariba dégg nga sa borom. asamaan jant xamut. weer xamut. buruj xamut. nujum xamut. buruj mooy cercle bi ci kaw. biddiw yi di ci daw. su fekkoon du buruj yi. biddiw yi ak weer yi ak jant bi dañuy dajee xat na yëpp bokk noonu. waaye rëbb yi yàlla bind. boo demee si ñi nga xam ne ñoo def science jàng xel mën a juum ni jant bi di dawee si ron suuf si yeneen planètes yi di daw cratères yooyu mbedd yooyu loolu mooy buruj. fa la jant yi fa la biddiw yi fa la ñuy fekkee fa la ñuy sooyee mu ni ñun ñëpp lu ñuy kewe luñ fi yàgg taxut ñuy jege yàlla wala ñuy gën a jege yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax rasulullahi ba muy jege yàlla yoon la xamul rasul biddiw jibril alayhi salaam dana wax yonent bi ne ko man de xam na biddiw boo xam ne bu suuxee balaay suuxaat dana am juróom-ñaar fukki junni ci at waaye boobu la biddiw man gis naa ko juróom-ñaar fukki junni at yonent bi ne ko yaa jibril biddiw boobu le ana saaka nekk man maay biddiw boobu le kon jibril rasulullah yàgg na moo tax ñu ne wax ne jibril moo gën a xam rasulullah si laa di wanoon leen déedéet axalamu man kaana saajidan wa saara billaahi ci yàlla xaaliqi mu ne leen rasulullahi jibril mënu koy gën a xam ne mukk rasulullahi axalamu man kaana moo gën a xam képp koo xam ne nekk nga saajir min di borom ak jëmm wa saaharadin wala ngay xam borom ak gaar billaahi xaaliqi billaahi ci yàlla ñu ko bind xaaliqi sil fadli wal karami moom mi nga xam ne moo bind rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li waral loolu dafa am koo xam ne si law la yaabu yi ñu di ko wax limaam Xasaali fa ne jibril moo gën a xam rasulullahi ñaam boo xam ne Abdou Aziz Dabakh dégg nga ne ko jibril man da gën a xam rasulullahi law haasa jibril mi'ata alf aamin ila mi'ati alf aamin dégg nga maa balagha ruban min ma'rifati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law haasa jibril mi'ata alf aamin ila mi'ati alf aamin ila ma la nihayata lahu maa balagha ruban min ma'rifati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jibril su dundoon nan xen ci at junni ci at téeméer junni ci at dundaa yeneen téeméer junni ci at dundaa loo xam ne kenn mënu ko chiffré wala mu ne ko maa balagha du jot mukk ruboon xaaju xam-xamu yonent bi ñu ko xaajee ba muy ñeenti xaaj jibril dund junni at téeméer junni at dem ba lu kenn mën di chiffre lu tax mu jot ci lu toll nii ñeenteelu xaaju xam-xamu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxee ba yëkkoon sayyidina jibril aalu min sayyidi awwal aaxir te fay na maa kulli xamin noonu jibril naka la gën a xamee rasulullah te ñu ko bind ci leer rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax aajo woon na ko kon kay aw jadaka Allah wa amal na la xablal kaw ni njëkk kaw ni bii sànq bi ngay bëgg a jiitu foo ko kawe nga ak kaamil way tedd yëpp yow rasulullah yi aleen kawe képp ku tedd ci sama yi nekk ci asamaan rasulullah yaa ko gën a tedd fi la xakke mi fekkee si suuf sii wala si jaañi ndeeteer bii wala si suufa suuf yow rasulullah yaa ko gën a tedd ne leen sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam rasulullah mooy nekk yi mu ne leer gi bu ko yàlla bindee nag na ko kuuni Muhammadan mu nekk Muhammad fa na tekk benn place waaye gannaaw gi ci dogalu yàlla yéen a jëm ko bëgg a xamal jëm ko bëgg a xamal mooy kan moo rasulullahi mu ne wa asraqa meltina melkati na moom léegi ne caw hatta intaha moom léegi ila hijab jëm ci hijab bi gën a màgg ñu ne ko yooyu hijab yàlla yàlla yaa rasulullahi muy hijabul karamati ci la bokk ne hijabu saada ci la bokk mooy hijabu tere wa ruufa ak yërmande yow ruufa nag ak raxma ay ñiroo te bokkuñu ruufa mooy ñeewante raxma mooy firi yërmande dégg nga ruuya hijaabu ruuya wal xilmi ak ilmi lewet ak xam yëpp ay hijaab la yoo xam ne bu mu doon rasulullahi sax na fa junni ci xat suufaat di ko xamal si boppam loo xam ni
benn mbindeef dootu ko xam moom nga dégg aajo ma loolu ñu naan ko wala waliyun wala qutbun wala malakun xasasawullahu bil madihi wal munkat foofu nga loolu mooy siru Ahmadiya kenn du ko xam waaye jëmm jo ko xeen woon seen waa ji laaj na ko de nee na ko waxaale nii saata Ahmad وارمي ساعة أحمد nang ma wan jëmmi Ahmad yi بلا حجب te du ma am benn kiiraay ساعة المقامات kooku mooy borom ma xaama لم تلم ولم ترمي mu ne ko ma xaamul Ahmadiya loolu duñ ko xam duñ ko xemem kenn mënu cee jot waaye jëmmi jo ko xeen woon nag man alaa yow man mën naa ko gis te su ma koy gis nag buñ ma dagg benn kiiraay sama diggante ak moom Abu Yusuf Bustaan ba mu ko laajee ñu wan ko dañ ko wan di ko wan ba mu des juróom-ñaar fukki junne ci ay hijab mu ne benn hijab bu si ne su ma ko jéggi woon dinaa lakk ni karawut lakkee safara xàqatu Muhammadiya lu mel ni bën a puso lañ ma ci wan ma teg sama tànk ba ñor alaaja ma noona ko waari nii saat Ahmad bilaa hujjabin وارمي ساعة أحمد بلا حجب ساعة المقامات يا سيد يا أحمد بلا حجب ساعة المقامات يا سيد يا bu ko defee moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko naandal ci hijaab yooyu li fukki ak ñaar la de wax naa la ban la karaamatu wa shahada wa rufa wa rahma wa ruya wa rahma wa rufa wa hilmi wal hilmi wal waqahaar wa sakanati wa sabr wa sidqu wa yaqin mu ne yii yëpp nag waaw da jaamu na allahu yàlla moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sànni ko loolu boobu la leer mu ne leer gi jaamu na yàlla ci kulli hijaabin ci bépp hijaab alfu sanatin junni ci ay xat jaamu na ko yàlla ci bu yooyu la leer soo ko boolee mu jox la fukki junni xat ak ñaar tarbiya bi yàgg na de fukki junni xat ak ñaar yàlla mu ngi tarbiya Rasulullah te pare ko ci moom عليه وسلم waaw hijaab bu ne benn junni xat su nekkee bu fukk ak ñaar ba fukki junni xat ak ñaar fukki junni xat ak ñaar yàlla mu ngi sol Rasulullah te pare te bindu dara nag moo tax mu ne asaajo boo ko defee moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa abada jaamu na yàlla fa abada laa jaamu na yàlla saalika nuuru boobu la leer te kulli hijaabin ci bépp hijaab alfa sanatin junni xat dafa sax de fa sajada mu daal di sujjóot ba mu génnee ci hijaab yooyu wa qaala mu daal di wax alhamdulillahi cant ñeel la yàlla fa xaala la tontu ko moom yàlla loolu ñeel Rasulullah allahu yàlla mu tontu ko taala mu koy mu ne ko li haasa lii cant gii nga cant ma xalaatu ko moo tax ma bind la wa samaytu ko ma tuddee la Muhammadan rasul wax min ka yow de abdu ci lay tàmbale alxalqu min de wax min ka yow de abdu ak xatimu ci lay mottali yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw da ngeen gën a kontaan pare bu ma sax yéen koy jël leen seen temps rek bu soobee yàlla maa ngi leen rek ma fajal waaw borom moom sàq bi ni waajur yi may gi ok yàlla la yomb bu ñàkk di ba faw parce que si El Hadj Omar Ndaw Cheikh Mamadou Thiaye si laa yóbbu nag waa mi nu ngay su kaana yàlla ko mu xasisan bi ma taami bari wal xatami Rasulullah yi yow de yàlla sant na la bi nga xamee ne mu ngay bind sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mu ngay bind xam ne la ces na la kuuni Muhammadan foofu la loolu yàlla sante waaye ñu sant ko ba nga noppee ci tarbiya ba sallallahu alayhi wa sallam ok yàlla la yomb ko ñàkkati mu ne ko araytu hamidan wan nga Rasulullah foofu le ci hijaab yooyu le hamidan muy aji sant la yàlla dafa wër Rasulullah di ko wan ba Rasulullah ne ko jërëjëfee yàlla seetlu nga li ma la wax ne ko araytuhu wan nga Rasulullah laa jaboon am mooy wax de hamidan muy aji sant la aslan sa cosaan lu mu namm si aslan boobu biddiw xamul tus xamul loolu la namm si aslan boobu heure bi ñuy calculer fii sax naan 5 heures jot na wala 6 heures amul temps maanaam diggante jógee Fass dem Dakar distance amul espace maanaam comme li ñu toog ni nga toog ma denn nii lii mooy espace amul leer nuur xër nuur genn leer rek moo am muy Seydina Muhammad
te yàlla moo ko la mu feeñal mu ne ko arrêtoo wal nga ko bi del may sant la aslan ci cosaan to xabiroo da nga dajal ko fu mu bokk xojaa ba sa kéem taanu sa mbir mi yow yàlla subhanahu wa taala la yomb bul ko ñàkkati mukk barkeb sëy la yow man law mu xaaja woon na ko waxaat dëkk wéetal alal wuddu sa soppe bi xayaaban yàlla ko yow si jamonoy fan xayaaban bu la neexee nga ne si jamonoy réer mbor wasaa sumarin ak ba mu jamonoy mbooloo fi róoyi ci xaalimul arba sant na la de wal gis mi ci bi nga xame ni nii yàlla la yombul ci jamonoy jëmm ba lépp xamee sant na la wéetal na la ba lépp ñàkkee sant na la wéetal na la sëy ay ko loo xam ne rasulullah waxa dëkkal wut seetal li mu wax wéetal na la ay rasulullah gore sallallahu alayhi wa sallam bari nga koñ dimbalee fu kenn nekkul nga génne caari ne ma bu ñëpp te boo di wéetee kën a dimbale nga ne ko yaa ma dimbale ay rasulullah yi loolu xorub yàlla de jaayir rek mooy baatin dégg la laaj waxa dëkkal wéetal na la al wut sa soppe xayaaban ci jamono réer mën fàgg boo ko xam wa saa su mëriñ bi ñëpp teewee sant na njekk fa koy sant bu ñëpp teewee bu ñu fi kenn nekkul nga sant ko fi ruuhi caalimul arwaay wa fi jasadi caalimul jasadi yaa wax aaja woon na ko xamata sant nga nafsaka sa bopp yow yàlla yaa mahmuud yow yàlla mun fari da ngay aji bee dee ko xaqal ma xaar parce que laa jox man naw laa jox man du nit déedéet maanaam kii mënut a nekk nit maanaam suñ ko waxee nit rek di yëngu bi di ko dugal ci jëmmi nit moo tax waaye laa jox man du nit parce que bu ne xamata yàlla lay joxoñ foofu ñu ko xamata nafsaka sant nga sa bopp yaa moom ñu yow yaa mun fari den sant gi nga sant sa bopp mun fari den aji beeteeku nga ci maanaam kenn amul capacité mën a def cant gii nii comme yow yàlla ni ñu ko defee sa bopp loo xam-xam démb loo xam sàmm ok waaye mu ne ko lu tax moolu mu ne ko ndax lan xaqal ma xam dëgg cant yàlla rek moo ko mën a jox boppam moo tax hamdal qadim lil qadim hamdal qadim lil hadis hamdal hadis lil qadim hamdal hadis lil hadis cant yàlla seen waa ji garaaw bëri mu dee dogoo waaye nag rasulullahi ni nga jagoo cant sa bopp mbindeef yëpp rasulullahi rek moo ci mën a sant comme na nga ku sant te nag rasulullahi ngay roy ci sant ci la yow na ko xamata wuddaka muxtaaratu fadilu xalal bari ya wax ya amin yàlla sant na la sa copp sa soppe bi muxtaaran ku ñu tànn ki tu fadiluhu da nga gën a na ko xalal bari ya sa mbindeef rasulullahi la yàlla gën a ci mbindeef yi teg na ko ci kaw mbindeef yëpp salaay salaam xamata sant na la rus na ka sa ndaw yi te mooy yonent yi axyaara ñoom ñëpp tu fadiluhu da nga gën a leen bada habibika gannaaw bi nga xamee ni gën a nga sa soppe bi te mooy Seydina Muhammad ba noppi ñoom ñoo si topp de wóoroo wala min Jibril dana la sant de yàlla la yomb Jibril alayhi salaam dana la sant de wal jundu ak soldaar yi nga xam ni Jibril moo leen xalif mooy malaaka yi nekk si kaw ñoom ñëpp ak yi ne si suuf fépp fu malaayka nekk da nga topp Jibril si santam nga de wasaadaatu ak sang yi ñu demee ni Seydi Alaaji Omar Ndaw mooy roohu ko béy roohu law di yaaw ñoom ñëpp sant nañ la yow yàlla de waa di diine ka nag ñun ñuy toog sax sant nañ yàlla waa ji moo mën a wax mu ne Jibril li tax yàlla ne waroo wël jundu mooy soldaar yàlla nag bàkku na ci soldaar bi waaye bàkku jëm si bàkku benn bi waar la ci képp añu gëm di yërmande si képp ku gëm waaye benn bi dëggal la ci képp ku weddi yàlla mooy wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa kenn xamul sama ànd bi mu toll lu dul man yàlla loolu yàlla wax na ko bu dee ci ab yéefar la loolu tëkku la bu dee ci ab julli yéef ma ne la si am na ma wax ni aay boobu su dalee si biir soo ko dóoree ci ab yéefar mooy inna batsa rabbika la shadiid soo ko dóoree si jullit nag nga xam ne yàlla wala rahmati wasi'at kulla shay'in fu ngeen mën a nekk sama ndaw ak yéef ma ne moom fa
rasulullahi moom wa sabaqal hubbu jiitu na yàlla jiitu na ñëpp wa sabaqa jiitu al hubbu cofeel ñu rabbil bu tuddee suñu borom li sa vote yi jëm ci soppeeku te mooy suñu waaye wa sabaqa jiitu na alhamdu cant min xam bu tuddee si jaam si ne mi ñeen borom yàlla jiital na cofeelam ci rasulullahi waaye rasulullahi jiitu na ñëpp ci yàlla ak cant seetlu nga wax rasulullahi mooy nekk lii mu ne suma ana laa topp naka yàlla hasa wa jàlla xasama seetal na alnooru leer ka ala arbaati ak asaamin si ñeenti xaaj fa xalaqa mu daal bind min xismi awal ca xaaj bu njëkk ba allahu lahul mahfuus benn leer yu te benn xaaj bi ci lañ bind alama wa min xismi saani xaaj ñaareel bi ñu bind si alqalamu kalima bi lahul mahfuus ak kalima ñu ngi bind si ñaaru xaaj leer Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sama xaala topp wax allahu yàlla taala mu kaw leel xalami ñeel kalima bi uktub bindal ba mu ne kalima gi bindal kalima gi xamul lu war a bind xamul dara ndax boobu léegi ki nga xam ne mooy xamale dugal guñ ko si kalima gi daal mu ne ko yàlla ne kalima la ko uktub bindal fa taada mu daal di lox moom kalima min xëybati ngir rek ak yàlla alfu sanati junni at yoo xam ne kalima gaa ngi lox xamul lu mu war a def mu ne tekk rek kuñ ne waxal te xamul looy wax fa nga lox ba de ki la wax loo mooy yàlla jabaar subhanahu wa taala ah mu la lox rek moom kalima junni at yéen mën na yàlla dabaatal ba xaala kalima gi daal yoona ko yaa rabbi yow soo waroon maa uktub ana lan lay bind xaala la ko tontu ko moom yàlla uktub bindal laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bindal sama tur yi ci bopp alawa nga lënkale ko turu Seydina Muhammad alawa ga lahul mahfuus soo fa demee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne moom bind na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla wax ko loolu faxtu mu daal di bind alqalamu kalima saalika loolu te bind gi bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah soo leexee nga ne dégg nga faxtu dégg nga xam ne ko bindal mu daal di bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fakkata ba mu daal di bind alkalima soo leexee nga ne fakkata ba mu daal di siigar laa ilaha illallah muhammadu rasulullah su dee si ñun siigar la su dee sa kalima gi bind la waaw yoonu maarifa mu ngi waaj a feeñ fekkee yéen a ngi déglu kalima nga xamu dara yàlla na ko bindal mu ne ko maa aktub la may bind yàlla na ko bindal laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba mu bindee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah saali ko loolu fott daana ginneeku ilaa helmillaahi jëm si xam yàlla bind gi bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax mu xam-xam ba ko yàlla waxoon mu bind ko buntu maarifa ngo bu dee si ñun doomu aadama yi bind siikar lay tudd yaa ngi dégg mu wax de bu dee si kalima bind lay def nit dana bind lu mu xamul kon foog mu siikar ko mu ne ko wakkata ba mu daal di bind alxalimu xalima ga saali ko loolu waxta daal di ginneeku moom xalima ilaa xelmillaahi jëm ci xam yàlla taala mu kaama fi xalqi si mbindee bi wakkata ba mu daal di bind awlaadu aadama doomu aadama di suñ bii ñeel ñi nga xam ne aadama moo leen jur si ndiggam man ataala ku ci topp yàlla adxalahu jannata wa man asaala képp koo xam ne may nga si yàlla adxalahu naar yàlla dugal a safara sallallahu alayhi wa sallam naka noonu tey mu bindaat ko ummatu Ibrahima képp koo xam ne jaam nga ci yàlla soo dee sa yaram xaraam na safara waaye képp ku ci mooy yàlla soo dee yàlla dugal a safara kasaalika naka noonu ummatu Iisa mu def ko ba ci Iisa kasaalika hatta ibta boo dee toole moom xalima gi ilaa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lii yëpp nag boobu dara xamagul kaw na nga xamagul de sa bopp la xuma foofu ñu ko moo tax alquran di wax ne kullun fi kitaabin mubiin lii yëpp ñu ngi ko dëgg ca àll ba dafa téere boobu noonu du ràpp mag du ko lekk dara du ko yàq fam nekk dara du ko sensé xam nga yow ba ko defee ba mu xeggee ci xeetu Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam kalima gi daal di bind xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man ataa Allah képp koo xam topp nga yàlla adxalahu jannata yàlla dana dugg àjjana wa man asaa Allah ci mooy yàlla araada mu namu an yaktuba bind adxalahu yàlla dugg na safara lam bindoon sa xeet yi njëkkee mu bëgg a bindaloon nag sa xeetu Muhammad bëgg a bind nag xeetu Muhammad ku ci topp yàlla ñu dugal àjjana ku ci mooy yàlla ñu dugal safara wam na mee ba loolu fa isan ci mettal ni daahun ak woote mu dégg benn baat bu kawe wala yaa bu kawe mu ne ko yaatal la mu taxaddam na nga am teggin xamal teggin si li ngay waaj bind ndax ki muy bind
kooku mooy ummu Seydina Muhammad xeet woo xam ñoo gën ci xeet te ci ñoom ñoo tax ma bind maanaam ki ma bind xeetam yi Seydina Muhammad képp ku ma bind ci Seydina Muhammad moo tax ma bind la xeetam yi da nga xam teggiin ci ñoom xale mi ngi taxaw freiné nag mënut la dem yàlla ku mu gàggati na nga taxaw asa ba mu daal di bind moom ko bay san si mbetteel na daaw moo woo ko ñu xam ak woote bi ko yàggu tukkee si kaw yaa xalam taxaddab na nga teggiin fan sax rek ba mu waxee loolu fan sax mu daal di xotteeku moom ko ñu ngir tiitaane di ko yàlla waxee loolu xale mi dafa xab min xëy ba di ngeen nekk waxata mu daal di dagg bi yedde poudre ci loxo aji am kàttan bi fasaaral mu dina moom xale ma googu saali ko loolu aadatan bi aar tax na loolu yoon bi bu muy nekk mu ngay tax na sooy bind léegi xalima foog nga dagg ko foog nga xaar ko nga xam ne fasaaral mu dina aar di aadam te xale bi si xalima laa yëg tub moom xalima dégg nga du bind mukk ilaa an yëg ko woon dafa nekk masoo xam ne ñu xott moom xalima makkatoo xam ne ñu dagg fa xaala mu daal di wax moom yàlla la ko ñeel xalim ko la ko ëttu bindal ummatu Muhammad xeetu Muhammad mus ni bëtun yu mën a tooñ nañ wa maa kaana laahu liya'azibuhum wa anta fiihim wa maa kaana laahu mu'azibuhum wa hum yastaghfiruun xeetu njëkk ku ci mooy yàlla rek seen xeet Seydina Muhammad ku ci mooy yàlla xaar la soo jéggaloo mu baaxal la waaye ñu ñaane waaxirul habdu daa yaa ngi ne la واقر العبد أو تفو بلا نقاب لواسه النكايا صبور يقا loolu yàlla li waxoon kalima gi moo tax waaxirul habdu da nga yéexee jàmm bu lay tooy ci kaw suuf mu ngi def rek di def ñaan kii moo bon kii moo bon nga ne ko seetaan rek ñu naan yàlla du ko seetaan nga la toj montagne nga toj taal bomb yi te taal géej da rey bakkan yi la deful dara dem Palestine jàpp ay jigéen da leen rey jàpp ay xale da leen rey yàlla na teg na trace bu ci wax dara loolu mooy tuwaaxaru am da nga yéexee jàmm aw tax foofu sax nag wala sax na nga far jéggal ko yàlla bu ngeen mane ah bilaa na tamit ci lu nga mbugal ko yàlla wax xale bëgg na ko waxal ne xeetu Muhammad xeet wu mën a tooñ ñu ci bëgg ñu bëri ay bàkkaar la ñu mën a def bàkkaar lañ xam nañ ñoom waaye war a gun xam nañ buur boo xam ne xasoo man jéggalaa koon la kon nag da leen jéggalu seen borom bu leen ko tayalee ñooñu dem salaay salaam nee na man de dinaa jéggalu sama borom lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon ci bés bi dinaa jéggalu sama borom lu ëpp téeméeri yoon namuñ ci gën di bëri ay ci yiw waaye mu ngi lay wax ne bu leen ko tayalee li sëñ Mansour wax rek te wér bi tariqatu tijaan yi astaghfirullah laa ilaha illallah li léegi salaatu ala nabi ku ci sax yàlla dana baal say bàkkaar da nga am jaamu si àdduna xam ko yomal xiyaam ndax yàlla moo wax yónni na ko du ma mbugal sa xeet yi feeg yaa ngi seen biir du ma mbugal sa xeet yi boo fi dekkutul feeg ñu may tooñ dama jékkul moo tax xale bi bi na mee bind xeetu Muhammad ku ci tooñ yàlla mu dugal la safara ku ci topp yàlla mu dugal àjjana yàlla joxool ko loolu xëy kër nga taxaw xamal teg yi xamal li ngay bind si xeet yi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi mooy nekk lii sallallahu alayhi wa sallam mu ne suma xalaqa topp moom yàlla bind na allahu yàlla asa wa jalla min xismi saali si xaaju ñetteel xarsan xaras na ci bind ñeenti xaaj la woon xaaju ñetteel bi yàlla bind na ci xaras ci laa yow doon na ko wa xalaqal xarsa wal ajraama aaliyatan ñun ñii ñëpp de min xismi nuuri mu ngi tukkee ci xaaju leeru yóbbu saay sam lil muxtaar ñeel ku ñu tànn kii sil kanam yi xew borom ak kenn seen waa ji déggoo naa yonent bi di nga li yonent bi wax moom lay saraa ci loolu almakk noonu yonent bi nee na yàlla jël ñetteelu xaaj bu mu bind ci xaras dalaa jamono ne ko wa xalaqal kay wa xalaqal xarsa wal ajraama aaliyatan min xismi nuuri lil muxtaari sil karami wa tuddasul ard wal ajraamu saafilatan min nuuri laamiyatan muhiitan si rahimi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bind nga xaras ak boolem jëmm yi nga xam ne ñu nga féetee kaw yaa ngi bind si xaaju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sos nga suuf si ak xajaraan yi nga xam ne dañuy suufee montagne yeeg doj yeeg géej yeeg jéeri ji garab yi fas yi mbaam yi mbékkeel yi daxaabul dihaar yi ñii ñëpp yaa ngi bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa yowandoo moo ko féeroo loolu de da ko kon kay wa tuddasul ard da nga sos suuf si sos nga suuf si wal ajraam ak jëmm yi nga xam ne saafilatan
yi suufee la fële mu ne ko aalitan yëfee kaw ñoom ñëpp yaa ngi leen sos mi nóor yi ci leeru yonent bi saay salaam neen ngeen xam ne laa biram ay melkati la saaroo la fépp muy tudd ay peeg la leeru su laay peeg na bépp yërmande leeru su laay peeg na bépp mindeef si roxo yi kew mooy borom xam ma gane sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko yaa Jaabir su ma topp gannaaw yi xasama séddale na moom yàlla waaw alxisma laa be xaaju ñeenteel ba yàlla la yomb xaaju ñeenteel ba Rasulullah daal di ko xaaj ma nga ko xaajee ba noppi dégg nga Rasulullah mooy su ma xasama topp xaaj na alxisma laa be xaaju ñeenteel ba kan moo ko xaaj Allahu subhanahu wa taala lan la ko xaaj xalaa arbata aqsaamin ñeenti xaaj la ko def ñeenteel xaaj mu doon ko tapit comme ñeenti xaaj fa xalaqa Rasulullah mu ne ko fa xalaqa bind na min qismi awal ci bu njëkk ba xaaj bu njëkk ba alxaq lu xel yàlla bind ca xel wa min saani bu ñaareel ba almahrifa mu bind ci maarifatu billaahi moo tax xel mu seel ko koy xam yàlla moo tax yàlla ñu ne allazina yazkuruna llaaha qiyaaman yaa ulil albaab ma wax sax yaa ulil albaab allazina yazkuruna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fii xalqi samaawaati wal ardi xel tàggul na ca yàlla de ku xam xel mu sell doo xam yàlla ndax yàlla xel la njëkk bind doo cee teg maarifatu billaahi sa ñaareel xaaj yi ñeent bañ ko xaajee ñeenti xaaj waaw mu ne wa min saali si ñetteel ba nuuru samsi leeru jant bi waxuma la jant bi de waaye li koy leeral ba tax jant bi am énergie am courant ñu ngi ko bindee ci xaaju leeru yoon bi bañ ko xaajee ñeenti xaaj ñetteelu xaaj ba ca la ko bind wal xamari weer wi la muy leere ñu ko ci bind wa nooru absaar leeru gis li tax nit ñi di gis ngeen di gisante yéen ñii ñu ngi leen bindee foofu wa nahaari bëccëg bi waaw fa kulli haasi anwaar la bépp ñi la leer muy leeru samsu leeru xamar leeru absaar leeru nahaar leeru yëpp bépp leer bu mu doon ci leer yi ñu ne nuuri na bii muxtaar mu ngi tukkee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ñu tànn gi aleykum salaam wa rahmatullah mu ne fa kaana nekk na woo moom leer googu asal maxluqaat leeru yonent bi mooy cosaanu mbindeef kullihaa yëpp su ma baqiya topp def na nag saalika leer ñun de ñëwaguñ ba léegi ah doomu aadama mu ne su ma baqiya topp def na leeru yonent ba saalika xisma boobu la xaaj araabi bay ñeent mais noorin ca leer dégg nga mustawdiyaan nag muy lu ñu sàkkoo teg tëntal xaras si suufu xaras yàlla jël nag la desoon ci leer ga mu denc ko suufu xaras nag xataa xalaqa ba bind Adama alayhi salaam ba mu xamee ne yàlla bind na Adama yàlla na ba mu bindee Adama waasjada mu daal di sujjoot moom Adama dégg nga de mu ne xataa xalaqa ba bind na allahu yàlla xasa wa jalla Adama alayhi salaam fa wadaha la daal di teg moom yàlla saali ko loolu googu la leer ci sëhri yi ci ginnaaw moom Adama yàlla bi mu bindee moom Adama def ko muy ban tabax ko ba mu rafet ba mu nekk benn statue nga xam ne comme portable bi mënta yëngutu mënta def dara am benn luy yëngutu ci moom mu nekk ban kese yàlla dafa dem ca suuf xaras leeral ko yonent gi la fa desoon mu dencoon ko fa mu ne ko cëfit ñëw nag jóob ci ndigal Adama ba mu ko si jógee Adama nag cëfit daal di jóg taxaw leeru yonent bi commencé naan ko ni muy sallallahu alayhi wa sallam ah su duutoo leeru yonent boobu mbaam moo ñuy dàq fas moo ñuy dàq janax moo ñuy dàq lu xelaat looy tooy ci kaw suuf mooy dàq doomu aadama waaye bañ ne ko coy dugal ko ci diggal Adama rek ca doomu Adama jëlee taar ba Adama daal di jóg taxaw nag ah waas jëna la su jóot loolu ñeel Adama almalaayikatu yonent bi mu ne ba jëlee sama leer ga dugal ko ca ban ba rek malaaka yi daw gëppalante su jóot waaye su jóot boobu ko jiitu kay jërë ngeen jëf yàlla ñoom ci laajo ba lool na ko yaa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa xaraja génn na anuuru leer ga min xay bi ca nëbbutu ga ilaa hadirin jëm ci teew nag lan nëbbutu woon réeroon kenn xamul fu mu ne léegi nag mu ngi ñëw ci teew wa xaraja nuur min qaybin ilaa hadarin ilal xalifati sil ihsaani wal urumi mu ne ko wa xaraja génn na anuuru leer ga min xay bin tukkee ci fàddu ilaa hadirin jëm ci teew ilal xalifa di jëm si xalifa ba Adama mooy xalifatullahi fi laati
ndax moom la yàlla wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati innii jaa'ilun fil ardi xalifatan alaa joxoon kaw na ko leer nga jógee na ci xaybu jógee na ci kumba jógee na ci nëbbu mu ngi ne dang jëm ci ndigal xalifa bi muy yaa Aadama alayhi salaam si gis saa ni Aadama mooy borom a njëkk ndax yàlla dugal na ko ci àjjana na ko lekk lu la neex yaa sa soxla si kon borom a njëkk la sallallahu alayhi wa wala sallam xorom yi Aadama borom xorma la yàlla xormal na ko ndax digal na malaayika ñuy sujjootal Aadama waaye du jëmmi Aadama la ñu sujjootal leeru yonent bi nekkoon ci Aadama moom la ñëw sujjootal loolu nag moom dof loo Iblis moom xam dara dof la xam dara xam nga ñàkk xam dara moo tax mu xool Aadama naan ko du mën a sujjootal ban nga xamu ne secret bi tax ñu bind ko moom lañ dugal ci ndigal Aadama xam ko dof la waaw li tax ma ne dof la fa rëy te képp ku rëy moo xam ni nga ci boo fi nekkee di rëy rëy lu tam ab dof nga rek yaay sëriñ ñi ngay ñu xoqale ko ci kaw nit ñi di lay jaay daraja ak maanaam dof rek yëfu dof kese du dara waaw ku dof bam xel du ko def yàgg-yàgg ñu xotti suuf si dugal la fa kumba danga fay ne yow yaa koy xam xamuñ fa ngay texe xamuñ doo texe bu ñu ne borom xabru boo xam ñu koy siyaare fekk ñu koy lakk si safara sax ah nit ñi dana joxaat yëpp dana tëb ci ay xulolaaw te ñu ngay duma dana dof dof la si kaw nit ñi da fugaru fii gramme bu may diw may nii xam naa ni xamoo tus ku xam dara du ko wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaw asiayi wala ko wax xaraja nooru min xaybin ilaa hadar leer ga génn na ñëw si teew ilaa xalifa bi jëm si xalifa bi nga xam ne nii kooku mooy abul basar si des naa ni mooy borom njëkk wala xorma ak xorma wala mën ko isbaat li kon xaala baa waxee rabbuka sa borom loolu alquran la de lil malaayika bi ñeel malaayika bi inni naka man yàlla jaay lu aji def laa ilaa di si suuf si xalifatullaahi koo xam ni mu may hutu de kooku mooy Adama waaw kooku mooy xalifa ga de wa is qul naa fàttalikul baa waxee ñun yàlla lil malaayika bi ñeel malaayika yi usjudu sujjóotal leen lil Adama ñeel Adama fa sajadoo sujjóote ñoom malaayika yooyu ilaa Iblis yàlla la yomb yàlla la yomb ilaa Iblis ba mu des Iblis abaa bañ na moom Iblis wastakbara mu géngeer wastakbara mu sàkkoo réew jëfi Iblis la xanaa la woo ko de dof dof mu ngi nii yàlla mi ñu bind ak ki kan yi bind la ñu ne sujjóotal nga ne maa bañ yaa Alxuraan mooy nettali mu ne abaa bañ na moom Iblis moomu ilaa Iblis ba mu Iblis ñëpp sujjóot waaw léegi nag fa ngay jël Iblis nii duggoo ko si biir malaayika yi ndax yàlla def na usjudoo lil malaayika bu fekkee Iblis ci malaayika yi kon yàlla waxutoo nag moom soo déggul dëgg waaye mbaax gi mbaaxoon nekkoon fi bokkoon ci ñi doon jaamu yàlla njëkk doomu aadama fii mbaax boobu taxoon na ba ñu fiy jëlee ñun ñëpp ñu jël Iblis yéegal ko ci diwaanu malaayika yi mu ànd ak ñoom rek ñu ne ko usjudoo li sujjoota léegi rek moom mu rëy ngir mbaax gi mbaax ak dara di ko yàlla mayoon xam ngeen xamoon yàlla daan ko jaamu foo xam ne benn mbindeef mosu ko fay jaamu sax ci ñun ñii doomu aadama yi waaye rëy moo ko sippi dara jaam ba mu bokk si asfala saafiliina mu yàlla mosal si rëy baaxul day dofloo nit rëy lay yóbbu ci pouvoir dofloo la dem na bi suñ buur àdduna yi sax loolu moo leen dal suñ duggee pare rek commencé def fu dof waaw suñ borom mu ne waxul naa wax ne ñun yàlla yaa aadama yow aadama ba nga xamee ne istakbara saakoo naa réeréeru moom mi nga xam ne mooy Jibril wa kaana mu daal di nekk minal kaafiriin bokk ci way weddi yàlla waxul naa ñun yàlla nag ñi daal di wax aadama na ko yaa aadama yow aadama ah uskun anta wa zawjuka aljanna dëkkal yow ak sa soxna si aljana ji wa kuulaa lekk leen minhaa ci aljana ji ragadan haysu shi'tumaa na ngeen lekk lu leen neex waaye nag laa taqrabaa bu leen laal haadihi sajara la jëli garab gi moom bu leen ko laal su ngeen ko laalee kat sotti ko naa da ngeen nekk mina zaalimiina bokk ci way tooñ yi waaw seytaane jax-jaxal ko boobu laal ko dafa xew suñ ci naree dugg dana yàgg dafa am benn bés nag yonentu yàlla Moussa ne ko yow Adama sàggam nga de suñu borom tere la garab gi ngay defee ni dof dof lu ba génn àjjana nu mu neexee ak ñi coono bi yëpp Adama ne ko yow Moussa yàlla nu mu la foogee boole la si óolu asma yi dégg nga boole la si ñi nga xam ne nii waaleykum salaam waa jàmm ngeelam waa jàmm ngeelam yàlla na jàmm yàgg doom yi màgg njaboot yu barke xaay bu bëri dëkk bi naat mag ñu yàgg si loolu de wér ak si laa yow
yàgg fi ñëw yàgg leen fi fekk waaw boo ko defee ah waaw kay jërëjëf boo ko defee mu ne ko Moussa ne ko Adama tontu ko ne ko yow Moussa yow ni la yàlla fonkee ngay kalimu laay wax ak yàlla ak li ma defal yëpp ah nga bokk ci nabi yi nga dama xasee dogal boo xam ni yàlla bindoon na ko njëkk ñi may bind man Adama nga dama ko xasee yow Moussa yow daal Moussa bett nga ko c'est loolu waaw loolu mooy waral nit ki mun mel ba ko ca fexeel jinni ko waaye boo ko xas bu ko yàlla yaa bon ba mu ragal a ñëw si nit ñi ragal a dugg si jàkk ji ragal a toog fu mag ñu toog léegi ndaw dëng la ba nga koy fekk ca lam ne këcc ko moom ak soobee sa am taxam nga fóot ko ba mu set def ko saw bu njënd yi daal yére bu gën tàq soo jógee soog soxlaa fëgg sow waaye xaste rek yàq deru góor ji rek lu baax loo xam nëbb ko lu bon loo xam wax ko loolu du meloon ni ku baax nañ ko bàyyi bëri na si jamono ji yàq boo xam ne nii ki ngay yàq bindu la ko xamul la yàq ngay yëkk xamul yaa koy mujj xamul boo deewee bu ngeen gisee yow ak yaam fa ngay soppali bu mbaam moom mu soppali ko nit yëpp xamoo kon su ko defee ngeen xam ne gudd na ba léegi mën ko jeex xanaa bu jëlee kër Thiéry rendez-vous kër Thiéry le 18 incha allah le 22 incha allah bu ko defee waa kër Thiéry ñëw it xam naa dinañ ci mos mën naa am ñu am chance mos yi wala ma jox leen beneen bu gën a tàng waaye daal kaanat malaayikatu rahmaani laa jox ma loo tëjee nekkoon na ñoom malaayika yi waaqifatan di aji taxaw xalfa xalifatin si ginnaaw soppe bi si irsaadi kay borom a njub lil hasani luñ doon def tanzuru ñi ngay xool ci sëri yi ci ginnaaw maam Aadama ba lan lañ doon xool nuuru Muhammadina leeru Muhammad lañ doon xool nuur googu de mooy nuurun bariyati mooy leeru mi ndéef wa aslihim mooy seenu cosaan de ah foofu laa koy yebale yéen ñi nga xam ne loolu moo doon thème bi léegi nag su ko defee daam waaqi baa ngi comme ni ma ko waxee seen naa la sa gaa yaa ngi Moustapha Camara borom am na mu ne daal fajar bi man nag maa ngi sant yàlla di leen sant yéen mag ñii toog fii ndax xam ngeen ne seen at may leen toogaay bu yàgg bi loolu ñu ngi koy jégalu waaye yiw la rek ci dëkk bi ndax bañ ñoo ñëw fii boobu groupe lañ taaloon lii baax na dugul sama jëmm waaye leer yoon ci xaj ci dëkk dana fa yof dana fa dàq beekoor dàq fa ñàkk dàq fa réer dàq fa xalku dàq fa mandargaam kexaat li yëpp ci mandargaam texe la dëkk bu la doon course bañ ko takkee bañ ko sancee ñaata xat la kenn xamu kañ la am na mag ñu jiit ñoo xam boole loo xoolee seen sëñ yi xam ne ñuy bës mu ne teg mu tàkk ñu ne teg mu fay ñu wéddi la ndeg leeral dëkk bi yëpp mandargaam texe la mandargaam texe la liggéeyu mag ñi la liggéeyu may seen téléphone yi fii ngeen toog nga composé doxoo waa Dakar antenne bi leen ko def antenne boobu noonu loolu yëpp yombal ak àdduna mag ñi ñoo ko liggéey bàyyi ko fi ñi seen yitte la seen booloo nekk benn la dëkk bi la kenn nit mënu koy sanc ay mbokk ñoo dajee woon nekk fi ka ko sanc ànd ak moom boot ci ginnaawam ñeneen ñëw waal si dëkk si kon nag su loolu amee na ngeen xam ne lii taxawaayu mag ñi la ok yéen jëf yàlla yàggal soo téwér na ngeen ko xam yéen ndaw ñi ngeen gën a góorgóorlu si dëkk bi nit lu ma xam fa koy fonk dëkk bi muy pays bi nga xam ne moom lañ leen di mandargalee ci lañ leen mën a yebee ci lañ leen mën a xasee ci lañ leen mën a yebee fexe leen lii naatal dëkk bi ngeen di ci dox di ci wax ngeen xaral yi ngeen am ci xàll bi ngeen fexe mu ñëw ci dëkk bi dafay tabax kër de mandarga dëkk bi da ko def ba mu gën a rafet mag ñi ngeen ñaanal leen fi yàgg fi ndax teew bi ngeen xam ne teew ngeen ko fii nii dafa gën a dalal suñu xel man de sant naa ci yàlla ndax su ma doon wax it ay gune wër mi kese it du ma tax a tiit ndax man lu may tax tiit moom loo xamul tiit fa mu neewoon fii ku ñuy wax Seydi Taayir Ndaw ibnu Seydi laa jox ma ndaw ibnu Xali moo ne xafe fii ba jot ko cukkuti ko jël ko taxañ ko ba mu beer nga ko na yëf caaxaan la gën na luñ si yow du may tiit ci dara ndax si dëgg ak siraatal mustaqim képp ku may ànd ak ci laa lay woo soo mu ci xoo fekkee ñu dem soo mu ci fekku tamit danaa ci mandu bala ba keroog leer da la gindi nga ma ci fekk ci kon amul lu may ragal su ma toogoon fi ay gune wër mi li may wax ni wér gi lu ma ko si wàññi waaye nag dina gën a dalal suñu xel mag ñi toog assisté ñu wan ne li ngeen defal sama gune yi nii neex na ma loolu ngeen xam ne sant naa ko te sant gi ma ko sant mooy sant gi Talif Mamadou Bassirou Ndaw sant ndax ñun du ñu waroon moom mukk duñ def lenn ñu yëgu njaboot gaa ngi nii toog ñëpp
doomu sëñ bi Mountakha yaa ngi doomu sëñ bi Mountakha yaa ngi doomu Baye Taye yaa ngi doomu si daa bi doomu ay bi ñëpp ñu ngi toog loolu nag ku ko am ci dëkk bii da nga koy fonk gi mooy na ngeen def lépp lu ngeen mën ci bés bii ngeen ci ñaax ndaw ñi gën ci jàpp gën ko téye jigéen ñi ni ngeen melokaanoo taaral jotaay bi sol yére yi gën a rafet na ngeen xam ne deful leen ma ko Rasulullah ngeen ko defal Rasulullah nag ku ko defal yàlla defal ko da ngeen xam ci àdduna ci barke àdduna muy teeral nga sëy njaboot yu barkeel yu baax yoo xam ne ni sagu wuy jur la ñuy doon te bis bu leen déglee suuf yërmande suñu borom da leen fa fekk ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxutumaag nag tudd bi nga xam ne nii moom day jël affaire rek naan ko nii kooku mooy kan kooku mooy kan kooku mooy kan kooku mooy borom wu hudd nii rabbi min afraadi ummatin ëllëg laa faat kooku moo ne na ngeen ma muuroo seen muur laa bokk naa ci xalifatullaahi fil ardi wut naa rasulullaahi juróom fukki at jàng naa alquran juróom fukki at du ma gat si alquran du ma sànni jam-jam du ma laaya mbuuri sama bët bii mos a teggeeku ci rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ki nga xam ne moo doon asamaani juróom-ñaar sii fi ñu ko tegal sa kanam la fa ne ci ay kumpa ak suuf juróom-ñaar mu tere laa këf soo ne xam nga yàlla waxu la dëgg kooku moo ne dañu ma kat fatu laa def ñu ne ko ndaw bindal mu ne waftax futuhan kabiran rabbi mutaqalan li habdikal hibbi yàq taw kooku moo ne Rasulullaahi moo ma yar Rasulullaahi moom laa leen sotti moo ma yar moo ma jox ndigal ma yar leen fan la ko waxee ci yaatu Faraay wala bi haddaka yaa rahmaanu saa habibi bi yadihi yàlla yar nga ma yow man aajo ma ndaw ci loxo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nga ma moo leen jikkoy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu jàmm xattan jox nga ma moo leen jikkoy saabi ci lu jàmm xattan waa dini hadiya muxtaari ayaa sanadi wa hadiya sunnatu mu dee waxaat na ko mimma huwa al-muqtada rabbi ka anfusi moo nekk Yonent bi xam na ne Yonent bi léppam kenn ko doon jox nga ma njubug Yonent bi la sama bakkan bi xattan jox nga ma njubug saabi Omar Ousmane Ali ñëpp dañ xamul ci njub jox nga ma ko man si ne laa jamono ndaw waaye la sama bakkan bi xattan mimma huwa al-muqtada rabbi ka anfusi ko ngay dem ci moom waa fi naa ma ànd ak jàmm wóor yi naa nga gindi ma ci siraatal mustaqim tey sarihatana bayin haqiqatana tey laabal nga man si laa joxoon sariat naa sama sariya bi leer na nañ xamul benn borom xam-xam buy dingat laa joxoon ndaw du si jëf du ci wax du ci mbind loolu mooy sariat bu laab xaqiqa bi biir na fees na del ku mu jox biir di salaatul faatiha laa joxoon ndaw mu ne ku mu jox biir di salaatul faatiha nga toog wii du ko xat duwula wali ci yow waaye duwul ci man moo ko wax benn nit la mos a jox wird mu toog xat duwul wali ba mu ñëwee di wat sëriñ bi ba muy teg loxo bi sëriñ bi tegg loxo bi ne ko xaar diw yow sàggal nga ni ba ma joxe wird ba léegi duwula wali mu ne xam naa ndigal loo xam ne ci Rasulullaah su ma la joxee wird bi nga génn ma jox la wird bi nii ci mbaar nii nga génn si koñ jàkk ci sa seeti jaan Seydou Diagne nee na foo jógee nga ne ko ci Omar ibn Ali lii lan la nga ne wér laa fa jëloon mu ne Seydou Diagne du ko xeesal ñu ne ko ndaw ko daa bindal ndax ëllëg kéemaan dana toog nga wax wala sëñ Mansour wala sëñ Moussa wala Nour wala mu sant borom sant gi danañ toog di wax barab ñu weddi leen naan leen lii waxi kase la rek ñu ne ko ndaw bindal mu ne ko yow yàlla jox nga moom may tànn yi jaabi waxaat naa rek aswaaqan wa tarbiyatan jox nga ma mën naa di ngay jëpp maam koppi leer yi maa ngi rajo wala mu ne yow yàlla jox nga ma dëdëm xam nga dëdëm amul kaas bi tax muy topp rek dama ko dëdëm di ko fuub aswaaqan wa tarbiyatan nag nga jox ma tarbiyatu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nga gis ni hippika nag mu tukkee nag sa nit lu soppi mooy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam Rasulullaahi moo sax si rajo ma ndaw ni mu jeexee ci yàlla waxuma kenn jeexew ko waaye nii na nga fekk ku def fannaaw jeexee ni rajo ma ndaw génn na defoo sa baax maa ko wax maanaam ni mu jeexee ci yàlla boo demee si Seydou
mais boo am ni nag muy ruuy moom mi jas bi di wuti ci saa bi mu xam nga wuti saa bi am moo tudd firli moo tudd wasfi ñetti wax bi yëpp aajowoon na moo leen wax daan yi géej wax bi xuus na si ba mu jeex tag bëtt ko demaat feneen bëtt ko bëtt ko bëtt ko di ko bëtt di ko bëtt ba ñu ko nii diggante ak boromam waa mi bi mi ruuy wa min jasadin fi wutati saati jëmmi yàlla ji aajowoon na mu ne jeex naa ci fan naa fi ab xarit jëmmi yàlla ji jeex naa ci see naa ci wasfullaahi taala melokaani yàlla yëpp jeex naa ci tag see naa ci mel naa ni tekki suukar bu ñee cas sànni ko ci biir ndox mu seey duutuma nurut melokaanu yàlla duutuma nurut dégg nga nurut jëmmi suñu borom moo ko wax de waa dee nuwe wax ne bi mi ruuy moom min jasadin di wuute ci saati kam ba mu xam lu mu ci rek mu ne ko taxaarakal kuddatu xam nga moo ko loolu kat mu yàlla képp koo xam ne see nga ci jëmmu yàlla yàlla dana la wan boppam moom dana la wan mooy kat mooy lan dana la xamal ne lépp luy yëngatu ci kaw suuf moom yàlla moo koy yëngal moo tax mu ne ko taxaarakal kuddatu wal yaa masaa'ilha bil i'tiqaadiya bal bil hayyaani wa kasfin saadiqin yaqinin ma salaamaat mu ne ko kat mu yàlla dana yëngu القدرة واليا مسائر من تارك القدرة واليا مسائر تارك القدرة واليا مسائر بسيط تارك القدرة واليا مسائر بالارتقاء يا سهيد يدا ñetti bëxru yi ku si puus ba suuf rek génn defoo sa daal yaa jaaxal law ni yaa ko ndax ñi ci bëri ñi si puusoon ba ñoo génnee dañu ne sa daal ñii ne wa maa fi jubati ilallah sama garam boobu yàlla la ñii ne subhaani laa ilaha illa ana fa'buduuni na ngeen ma jaamu amul benn buur bi ma jaamu ko lu yàlla te ay awliyaaw xaqal lañ ñii ne gaal bi moo nga ba muy soox man maa téye woon maa defoon nii sama loxo bi gaal gi maa taxoon suuxu kooku ñu wax de soo moo ko waxoon seen waa ji la ba mu si puujee ñu taxañal ko xaras parce que laa jox man waa ji du nit laaw xaras laaw dañ koo def nii maanaam mu mel ni kuy tabax kër ñu defal la benn plan yi tegal la plan bi benn maanaam mandarga bi statut bi nii teg ko nii ne lii mooy maquette bi waaw ingénieur yi xam ne li may wax luy maquette bi dañ la ko tegal nii mu ne loolu lañ ma andil aras sawi la naa xasal ca baari wa suuratuhu la laa ñamoon sawi mel na ma waxut xëcc nañu aras de mais nag ma ko desee nan tegal ma ko nii ma jàkkaar rek moom wa suuratuhu malaaka yi taxaw di gàmme aras mbooloo malaaka yëpp nañ ñëw nii nañ ñëw nii jàkkaar rek ma lii ku fat ci waay ndaw na ñëpp ñëw xaras si boppam mbindeef la lajraam la maay xalifa rasulullaah seeraat si jëmm ci yow yàlla ni ma bëgg nag xaras dépassé naa ko na ñëw ñii ma gis ko sabi la naa xasa jabaari ba sumaratuhu la ko moo ne mbooloo malaaka yi ma fa ne laaja war a mu ne mel nañu ko ma gis ko sabi la naa junga arwaax ruu yi ci xam ne nii yëpp ak seeni këlëb yëpp ñu taxañ ko teg ko ci téykam lu ko def moo doon rasulullaahi mooy xutbu lakkabar bi xaw su jaañoo xalifatullaahi ci wàll juróom fukki at nga nekk xalifa rasulullaahi ci kaw suuf saa yu defaan nii tëg gaa yi ne subhanallah wa bihamdi kooku mooy ki nga xamante ni moo toog gaa yi nekk si 400 mbaar muy dem baragaar foog moo wax seen waa ji nag mu nekk si 400 mbaar taalibe yi di siikar ba si kanam mu ne ko Habibu waxal ñii ni ma siikaral ñu noppi ndax fañ may tànkal suñ xamoon siikar sama waa Malako di siikaral dootuñ ma siikaral kooku moo toogoon fa nga xam ne ñu teg ci nekk lépp lu gëm yàlla daloon ñëw di ko siyaare si ndax mooy xalifa Rasulullah ba benn bés mu nekk si biir nit ñi ñu di ko siyaare siiraa bi na ko bàyyi jógoon nga dugg si biir nga noppale ko mu ne ko waaw mu jàppale ko xam nga rek doo ma yër ma ne boobu bàyyi bu dafa am kattan waaw dana nekk léeg-léeg ba ñemee ci hôpital mu koy yëgal 3e étage mu ne bàyyi mu ne faale ko nii ruuf
moo tax ñii lu ñu am seen aajo woon na mel nii rek ay taalibe la ñu woon nag duñ ko woon di guddal kaal di karab yi de dañoo liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm leen moo tax ku leen footoo da nga bëgg a xam duñ moromu kenn mu ni faane ko nguuf faane bàyyi nguuf teg ko sama mbagg mi doxal moom jëm troisième étage ba mu ko dimbalee ba mu dugg si néeg mu ne ko Habibu mu ne ko ndaw mu ne ko su ma nee yéen laa def jàmm de su ma toogee sama néeg bii asalaamaaleykum yaa xalifatu rasulullaah asalaamaaleykum yaa xalifatu rasulullaah loolu lay nekkee ba set dama ne leer boobu noonu doon toxal ñëw si ndigal aadama déglu leen de su ngeen déglu la ngeen dégg dëgg tey dañ doon aadama leer boobu wàcc na ba si 600 aadama ñaar fukki ëmb la ëmb awa ñaar fukki ëmb la ëmb yëpp séex la benn moo si doon da doon séex mooy 6 li tax nekkul séex leeru yonent bi si moom lañ ko waroon a jaaree mu wàcc ba ci maa Ibrahima wàcc ba ci Xatanaan ba wàccee ba ci Xatanaan wàcc ba ci Abdallah feeñ fa màkk ñu tuddee ko Muhammad ibn Abdallah waaye leer boobu laa wane mu ngay mekkati da sar-sari ba Daaru Salaam ñu tuddee ko Omar ibn Halil dégg ngeen wax ji maa dama ne xaqat Muhammadiya mu ngay cor-coree jógee tër daara wàcc ndigal Aadama dem ci yoonu yàlla siisa dégg nga yow wàcc ba ci maa Ibrahima wàcc ba ci Xatanaan wàcc ba ci Abdullahi wàcc ci Muhammad ibnu Abdallah ñu tuddee ko fa Makka Muhammad ibnu Abdallah leer boobu laa wax mu ngay ñalkati mu ngay melkati di kërëm-kërëmi di këdd hijaab yi di dagg xaj yi ba yegg Daaru Salaam ñu tuddee ko Omar ibnu Halil moo tax mu nekk xalifa Rasulullaay juróom fukki at ne xat na sii sama kem xat na ci ñaar ñii la def ñaari baaraam ñii. waaw waaw du nit waay. aywa du nit du nit du nit yéen nit waay ah bu leen di nekk taaliba ayo wala du yokk war di tumi di doyadi xalifa Rasulullaay laa la wax. Seydina